SMS salaamatan manager service sama nijaay Modou Mbacke Mbeng borom dégg nga maam dama ko laaj bés ne ko nijaay lan moo tax ñuy faral di wax naan loo xam jikkoom di boroom mu ne ma su ngoonee naa la tontu ñu toog ba boori ngoon rek mu jël benn beñwaar bu ndaw mu ne def ci cox def ci dugub mu ne sotti ci ndox jaxase ko mu ne ba pare dugg doo taxaw ak moom ci biir néegam mu ne mu toog ba boori ngoon rek xar yi demoon wëtti di joof si mu ne ba ñuy ñëw mu ne joof si mooy ñiib si waat si kër gi mu ne ba ñuy ñëw rek mu seen leen ñuy ñëw rek ku nekk di tëyëx tëyëxi di xool bopp di dugg bool boo seen daw di daw dugg ci moom mu ne mu génn néegam ak beñuwaar ba rek bu ndaw ba rek dugg ci biir làkk ba mooy fañ leen di denc moom liñ leen enclos mu ne bañ duggee ñoom ñëpp ñu daw di jëkkalante bunt bi duggandoo mu ne bañ duggee fekk fa mu teg mu ne ñu lekk après mu ne ma suñ noppee nga tëj leen tey nag damay guddee damay bëgg a dem daa bëgg ma laaj ko moo tax ma naan ma damay guddee damay bëgg a dem ma ne ko waa nijaay am na lu ma la laajoon nga ne ma ba ngoon mu ne ma waaw kay mu ne ma danga maa laajoon ne ma loo xam jikkoom di borom mu ne ma gis nga xar yi damaa xam seen jikko xam naa moo tax ma bëgg leen a dugal ci daaj bi damaa ñëw rek jël la ma defar dugg ñu fekk ma fu ñoom ñëpp mu ne ma du gis nga ñëw ñu yeew nga leen ma ne ko waa yeew naa leen te sonn ma ci mu ne ma jigéen nit noonu la mel mu ne ma góor saa su jógee ne dafa bëgg jigéen mu ne war naa fexe ubbil jigéen boppam ba jigéen bi du ko nëbb lam bëgg ndax jigéen dafa am ay bëgg-bëgg te ku nekk say bëgg-bëgg bokkul ak yee sa moroom bëgg mu ne ma waaye boo xamee ay bëgg-bëggam rek mu ne ba noppi nag saa soo toll nag di ci xëy mu ne ma loolu moo baax mu ne ma ndaxte dina tax yow boo amul sax li nga xam ne moom loolu la bëgg mu ne di nga xëy di ci jéem mu ne moo tax ñu ne loo xam jikkoom di borom kon jigéen fexeel bu bul naan kii dafa opportuniste dafa bëgg lii dafa bëgg solo yow fexeel ba xam li mu bëgg rek boo xamee li mu bëgg rek yow nga def ko sam xëy ma ne ko nijaay jërëjëf tontu bi leer na.